asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar di ñëw tey indi leen benn secret bu am solo boo xam ne day dox si wàllu ñi nga xamante ne dañu am jafe-jafe ak yoon wala ñu am jafe-jafe si benn problème boo xam ne ñu ngi ragal soit ñu tëj leen si wala ñu indi leen si ay jafe-jafe moo xam si wàllu ay kaso la moo xam si wàllu ay problème la yoo xam ay nit ñoo koy séq wala coow boo xam ne bëggoo tey coow yi mu jëpp dem si kaw wala tey ji yëfu sax sëy mën naa nekk sax si wàllu sëy nga bëgg coow li fay wala yu demee noonu daal lu jëm daal si wàllu coow bëgg koo fay lii nag secret bu am solo la boo xam ne yàgg naa ko liggéey nag waaye ki koy bind na ànd ak set ak sell ak njàpp léegi soo koy bind nii nga koy bindee maanaam da nga koy bind comme ni nga ko gisee nii rek noonu nga koy bindee amul loo si wàññi amul loo si yokk fi ngeen gis ma def ko si français les noms des personnes foofu dama ko bind si français foofu da ngay bind ñi nga xam fekkee ne mbooloo la bindal ñoom ñëpp seen tur foofu bu dee ñaari nit la bindal seen tur foofu bu fekkee ne benn problème la problème bi si boppam bu dee problème mu yoon la bu dee problème mu nangam la lu mënti doon problème bi si boppam moom nga fay bind yaakaar naa leer na ni nga ko gisee ni ngeen koy bindee fi ma def tur yi def leen fa tur yëpp bu fekkee ne benn mbir la nga def fa mbir ma si boppam nga bind ko fa su ko defee incha allah nga jël ko nga lem ko ba mu nekk téere mi ngi noonu moom laa leen di wan boo ko bindee nii si kayit nga lem ko da ngay jël kayit bi nga lem ko ba nga xam ne si ni dafay ndaw voilà dégg nga soo ko lemee pare nag da ngay ut nag wëñ bu ñuy wax wëñ bu ñuul ngay ut su ko defee nga lem kayit bi nga jël wëñ bi dégg nga di ko si lëmas mais boo koy lëmas nag da ngay ñaanale sa soxla bu fekkee ne problème mu yoon la bu fekkee ne problème la boo xam ne ay nit ñoo ko séq wala benn jafe-jafe boo xam ne tey ji yaa ngi si te bëggoo mbir mi mu jëm kaw wala nangam lu mu mënti doo daal yéen a xam seen jafe-jafe ngeen wax ko di si ñaanale di ko takkaale di ñaanale di takkaale di ko wërale ak mors ak kii bi ak wëñ bu ñuul bi di ko si wëraale ba nga xam ne day dem ba day wër dégg nga su defee nag incha allahu rabbi nga jël li nga xam ne moom nga lëmasee noonu nga wàqi da ngay wàq si suuf nag da ngay ut suuf si nooy rek nga wàqi mais sooy wàqi nag su boobaa sa loxo càmmoñ nga koy wàqee sa loxo càmmoñ maa bëgg mu leer sa loxo càmmoñ ngay wàqee pax mi jël téere bi sa loxo càmmoñ dugal ko si biir pax mi ba tey sa loxo ndeyjoor du si bokk sa loxo càmmoñ mooy def lépp mooy wàqi mooy dugal téere bi si pax bi mooy suul pax bi su ko defee nag nga def ñaari pas en arrière nga seq ñaari pas yoo xam ne da ngay arrière seq ñaari pas nga tourné dem te boo demee bul gestu muy mbir mu màgg te am solo si ñi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe lu mu mënti doon ay coow moo xam coow bu mu mënti doon problème bu mu mënti nekk nga bëgg mu fay nga bëgg coow la yem fa dégg nga am na yenn yu ñu si liggéey sax mais bii moom mën nañ leen ko jox ba képp koo xam ne si am nga jafe-jafe yooyu te nag mu ànd ak njub ndaxte encourage yuñ kenn muy def ay yëfi caaxaan boo ko defee itam du sotti waaw waaye nag farata ma ko tax a jóg kon képp koo xam ne am na jafe-jafe boobu su ko defee yal na yàlla dimbali ko yàlla defal ko si tawféex ba lim siy def mu mën koo am kon yal na yàlla aar ñu sàmm ñu ñëpp yàlla dafa ñu jàmm ak tawféex faj aajo si zaahir ak si baatin ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.